أيها الموجوع صبرا إن بعد الصبر بشرى. أيها الباكي بليل سوف يأتي النور فجرا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu defal nu jàmm ñun ñëpp. noo ngi fii ci dëkk bi ñu wax Njéey ci dëkk bi nga xam ne fi la ñu faate woon sunu baay Basiiru Mbay. yàlla dogal nag ñu defoon ci vidéo doon sàkku ci waa réew mi yëpp ñu dajaleel dara yóbbul ko njaboot ga. yàlla dogal ñu ngi lancé woon vidéo bi le 10 octobre arrêté cagnotte bi le 18 octobre tombeeg talaata. ajjuma ji wees nag ci la waa Kopar Express yónnee ma xaalis bi nga xam ne moom lañ dajale woon mu toll ci 382 000 xaalis boobu nag la doon indi tey fii di ko jébbal sunu baay ji baay Alaaji Njaay doon rakk ci baay Basiiru noonu la de moo baay Basiiru ñoo bokk benn waajur wu jigéen baay Basiiru yàlla na ko yàlla jéggal te yërëm xaalis boobu la doon indi nag. waaye fan yële weesu it dañ doon séddale ay chaise roulante ak i kaamil ñoo xamal ñu ni kat baay Basiiru dafa am benn doom baay Basiiru ko jur de dafa am benn doom boo xam ne moom it mënul dox loolu sabab ñu indi loon ko chaise yi moom it loolu moo ko ci boole waale loolu daal lañ doon leeral. sabab bi tax ñu koy def vidéo nag ba ñuy sàkku mbir mi dañoo defoon vidéo sàkku ko ci waa réew mi yëpp looloo taxit buñ koy indi ñu wanaat waa réew mi ni leen kat la ngeen dajaleeloon moo ngi nii ñu di ko indi toll ci juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñaar 385 000 loolu daal moom lañ fi indi woon baay Basiiru. waaye it ba tey maa ngi ci lancé loo xam ni dama ko fay fekk mooy li ma nettali ci léegi c'est bon ma bàyyi nga nag nettali ko sax ci lu jëm ci jàkka ji incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sama sang yi maa ngi leen di siyaar bu baax di leen balu xaq da leen baal di ñaan suñu borom boobu jéggal ci dara ji yoon di leen sant bu baax a baax ci liggéey bi di xamal waa réew mi ak waa bitim réew ni sang bii nga xamante ni laasa woon na mbir mi jëmale ko ci njabootu Baay Basiiru Mbay ma leen di xamal ne li ngeen jëf lépp sunu borom bi tabaaraka dogal na agsi na ci ñun ba xaalis bi mi ngi nii alhamdulilah nam leen ko waxe woon ngeen jëfe ko noonu defee na ko noonu indi na ko ñoo ngi leen di sant leen gërëm di ko sant moom mii nga xamante ne laata na mbir mi di ñaan sunu borom bi tabaaraka taxawu ko taxawulee yéen ñëpp yàlla na leen yàlla sàmm ci dara yi alquran li ci des mooy maanaam mbirum jàkka ji Baay Basiiru Mbay moo ko tàmbali woon li doon yitteem nag waxaan naan ne ma même bu ma fi bàyyi ko woon tey na nga fexe ba jàkka ji àgg ndax jàkka ji moom yàlla rek moo tax ma di ko liggéey bu ko liggéeyee ba mu àgg ñu jébal ko yàlla mi nga xam ne moo ko moom loolu moo doon yitteem sunu borom nag dogal na ci moom la gën fekkewu ko waaye nag lii sama yitte mooy la mu bëggan di yéeneem ñu àggale ko incha allah kon maa ngi ci tàllal loxo képp ku mën a doon ndax liggéey bi suñu borom bi tabaaraka wa taala lu ci waaye def rek sama fu mu ko defal alhamdulilah waaw loolu moo doon yitteem te moo doon suñu yitte kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen gërëm yéen ñëpp di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala moom mi nga xam mooy borom lépp mu boole faj suñuy aaju ñun ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam jërë ngeen jëf kon Baay Alaaji nañ ko waxee rek jàkka ji mi ngi nii jàkka la joo xam ne yaatuwul dama ko métréwul waaye dafa mel ne que lépp boo ko boole woon nii warta mat fukki mètre ne la it warta mat juróom-ñetti mètre boo ko xoolee ci bët muy jàkk joo xam ne ji yem la joo xam ne daanaka yeggale ko bariwut la nga ko yeggale bariwut maa ngi sàkkuwaat na ma sàkko woon ci lii ci waa réew mi yëpp gannaaw nag mbir mi dafa nekkoon ci loxo yoon dañuy taaxeeloon tuuti waaye yooyu yëpp bu yeggee rek maa ngi sàkkuwaat ñu fexe ñëw yeggale jàkka ji yeggaleel mébétu suñu waajur bu góor boobu di Baay Basiiru mooy yeggale ko ndax ni mu ko waxee woon ni ma ko Baay Alaaji nettalee mooy bu yeggalee jàkka ji it yàlla la ko defal waaye defalu ko ak njabootam bu boobaa dañ koy jébbal jullit ñi ñoo koy moom njabootam du ko donn waaye jullit ñoo koy moom loolu nag yiw la woo xam ne wu yaatu la may sàkkuwaat buñ ko mënee yeggale bu yëf yëpp passé ñu jàpp ci rek fexe jàkka ji yegg ba mébétam ba yegg incha allahu taala loolu daal lay sàkkuwaat beneen yoon ok bi may ñëw nag Baay Alaaji kii sa mbokk la Mansour Mbaye
ñu ngi xamante woon daanaka ci yoonu woote ci yàlla rek dafa mas a ñëw suñu dëkk Fass Barigo ma dégg ko muy jàng alquran ca la ñu fasante kóllëre ca na ma ko déggee muy jàngee bi ma ñëw fii nag ba ma tollee Pire ma woo ko moom Pire la dëkk ci la génn ñëw ñu daal di ànd ñëw fii looloy sababu ma ànd ak moom waaw waaw mbarak waaw aw Mamour Ka waaw kay ay mbokk ngeen tubarkal moom sama maam bokk gën a bari ndeysaan tubarkal mu ngo kon Baye Alaaji ñu day ñëw daal delluwaat dégg bu soobee yàlla waaw jërëjëf yàlla na am fay yàlla na yàlla fay jërëjëf Baye Bassirou jërëjëf Baye Alaaji jërëjëf Baye Alaaji jërëjëf Baye Alaaji bi ngeen dem ci biir ngeen ndékki nañ la bañ a sor Baye Alaaji noppi rek yàlla xam na إن بعد العسر يسرا أيها الموجوع صبرا إن بعد الصبر بشرا أيها الباكي بليل سوف يأتي النور